dikkati naa bu ñuy di gàmmu dee ñu leen ñaa ngay raas dem tribune yéen kaay naan man xoolal diggante taxaw a Pastef rek ñuy gajjantee ka mattante waxtu woowu nag seen xuloo gi nga xam ne moom la ñu nekkee mel ni kuy ci patonte loolee kan moo ciy profito yéen kaay bi média bi naan man xanaa Benno Bokk Yaakaar ña ngay yeesal bureau yu assemblée nationale tey jii yeesal googee ma ni la waa Pastef ca ak ñañu àndal ci groupe Yewwi ba mel ni ku naan waa taxaw nag bu leen ñu laal bu leen ñu jege te xam nga ni ñee bu ñu meree mën nañ fekki ñee daal di yokk seen groupe parlementaire ci ku muy metti xanaa ci opposition bi te Benno nga xam ne daanaka dafa témboo woon ak opposition bi fi mu ne nag mën na leen romb di wéytalu leen sax gestu tribune yéen kaay nan doxalee mbir mi xel nan doxalee mbir mi xel mooy dëgg yéen kaay des médias bi nan waa Benno Bokk Yaakaar da dañoo ami pànk kenn ci ñoom Jégi Jóob lay wuyoo mbaadu nag Jégi Jóob ma ne la képp ku ko jéem a warax daa goxi waa en tout cas APR ci boppam am nañu Jégi Jóob tribune yéen kaay moo ko xamle tribune naan Jégi day mi ngi fi pànk bay pànk le dem ci plateau yi ma ni la ku wax lu ñaaw ci Benno Bokk Yaakaar dootoo ko defati Jégi tribune yéen kaay naan mën ngeen ko ni jàkk de waaye piis ko ci boppam mënu leen ko ndax pànkam laas naan man boobu magistrat yu Sénégal ña ngay recadrer agent judiciaire de l'État l'info yéen kaay naan man clash kay moo am diggante UMS ak AGE UMS nag xamal ne agent judiciaire de l'État ne ko la ngay wax ci àtte Ousmane Sonko mi naan nag amuñu pour tàkkale benn juge mooy dëgg ndax nag juge ci tëggal guyam la nekk moo xool la ko xelam may la mu jàpp ne moom mooy droit mu daal di koy doxal kon nag moom juge boobee attaqué ko daanaka attaqué magistrat yi la union des magistrats bu Sénégal jàpp agent judiciaire de l'État yàq ko keteme ba maar day taal yi wal ku naan man attention de fi mu ne daal magistrat yi ña ngay dal ci kaw nguur gi vox populi naan man atte Ousmane Sonko moo am prolongation agent judiciaire bu état bi nga xam ne dafa ne moom juge Faye dafa am mbokk boo xam ne mooy 16e adjoint au maire bu Ousmane Sonko moom juge Faye daal di ne maa bañ defuma Aliou Ndao ancien procureur daal di ne Marème Diop Gueye day loxoom ca kaw Sabassi Faye loxoom ci kaw la nga xam ni ma ni la moom la magistrat yu bëri bëgg di ko ngungunee ci suuf loolee la ñaari juge yi daal di doxal ndam lii nag ndamul magistrat yu Sénégal la ndamul magistrature la wane na ni kon magistrat yi daal ñi ngi xool dëgg ñi ngi koy doxal Alioune Tine moo ko xamle vox populi ba tey jox kàddu Moustapha Diakhaté daal dina dëgg la ñaari juge daal ñoo ne ci réew mi Hippolyte Ndeye mi nga xam ne dafa xool xam ne mook Victorine Ndeye ñoo bokk ndey ak baay mu ne mënumaa atte Ousmane Sonko ndax lu ma mënti joxe dañ naan par loola ak juge Sabassi Faye mi nga xam ne frère El Hadj Sayer Faye la di 16e adjoint au maire bu Ousmane Sonko ñu ne ko lii ndax mën nga ko atte mu ne atte naa wax la gënal Ousmane Sonko ngeen ni nag dëgg la def paaka ñaari boor la l'enquête quotidien daal dina en tout cas Ousmane Sonko bataille bi ma ne la mi ngi gën di métti ci moom maître Bamba Cissé ci vox populi daal na jaru ko woon de pourvoi en cassation bi day jaru ko woon Walf Quotidien ne Ousmane Sonko jege na ndam li waaye moo ko sori kay tribune yéen kaay naan man en tout cas Amsatou Sow Sidibé ndam la bëgg ci présidentielle yi moom Amsatou Sow Sidibé daal dinay sol daalam fas yéene ñaabar yi wuti réew mi daw nag xool nan lay def ba biir réew mi nu mu foqat cee ndam li ci kaw yeneen adversaire yi mi bokkal présidentielle bi l'observateur naan man en tout cas président Macky Sall diggam ak député yi daal kàddooy dem kàddu ñëw mu naan leen la ñu naqari nañ ko dëxëñ ba présidentielle bi passé Amadou Ba ne leen dinaa bàyyi bureau yi daal di dem ci terrain bi naaj bu tàng wi député yi naan kon never mind Amadou fi mu toll nii say parrainage moom sécurisé nañ ko direct news naan man gars yi ña ngay bàyyi Sall nag ci Diourbel juróom-ñeent ci fukki maire ak ñaar daal di nañuy dëddu Benno Bokk Yaakaar Dakar Times naan man minerais yi nga xam ne moo nekk Afrique nañu koy détourné sax dafa ñaaw dafa salte dafa bon tribune yéen kaay naan man wax ji tex leen ngeen ree sunu Sadio Mané national bokk na ci fukki joueurs yi nga xam ne ñoo gën a fayeeku ci àdduna wërngal këpp ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ngeen doog jàmm